nee nañ dañuy garder ba nga xam ne ku wërta dugg doo fa dugg ak yu mel noonu waaye wax na rek entreprise carte la gu bari alal goo xam ne état dina jàppale état bu baax a baax a baax a baax ci ay liggéeyam PMI ñëpp dégg nañ ko PMI nga xam ne PMI benn entreprise bu France la boo xam ne mi ngi installé ci 40 pays ci monde bi Afrique de sowu jant gi am nañ ci 14 pays yoo xam ne ñu nga fa di jël alal kon gis nga carte ni mujj a nekkee barabu liggéeyukaay comme entreprise comme usine comme société boo xam nit da ciy xëy di wàcc waaye li ma wax moom de bokkut entreprise yi nga xam dañuy liggéey ay bagages di jaay ak a jënd moom ci carte rek lay amee xaalis te carte moom investissement moom bariwut moo tax waaj day wax ne nee na petit investissement petit investissement bu ndaw rek course bi dal di daw ñu dal di générer ay alal yu dul jeex noonu la koy waxee ci discours bi bu ñëwee ci ndaw ñi ak carte gi ku seetlu xam ne ndaw ñi lu ëpp ci ñoom ñu ngi ci carte gi lu ëpp ci ñoom ñu ngi ci carte gi fii ne ni ñu fonke football di niru ne football lañ fonk déedéet ku ci bokk nee na ma fii ne do fonk football kese de lu ci bari ci ñoom ni ñuy concentré woo ci télévision yi ak ci internet bi dañuy carte dañuy ay application di carte di teg di gagné di teg di perte nga xam ne boo ko dee xool daañ ñëw ci jeexit yi yàq na lu baree bari am na benn étude boo xam ne Géopol boo ko def tudde ko jeu d'argent dans les capitales de l'Ouest africain maanaam carte xaalis mi ci dëkk yu mag yi ci Afrique sowu jant njàngat boobu day wax ne 54% lu ëpp xaaj ci ndaw ñi nga xam ne diggante 20 ans wala 17 ans ak 34 ans 17 ans 34 ans lu mat 54% yi nee nañ ñoom mas nañoo lekk xaalis ci carte gi lekk ci lu bari wala nga lekk ci lu néew waaye lim bu toll noonu ñu ngi ci carte gi nee nañ lekk nañ ci xaalis kon njaboot gi ñu ngi carte bu baax mu wax ni ndaw ñooñu soo ko defee ñeenti xaaj ñett yëpp seen carte ñu ngi ko jaarale ci téléphone yi ak connexion bi moo tax baraada koy gis ndaw loo gis muy sol lu rafet sonn lool ci am portable bu baax nga gis ko muy ku yiw di dem ak dikk naan kenn bu tegee tuuti fi yow mag daal jug dem fato nga defee ne kii ci lu wér a dëkk déedéet ci carte rek la nekk moo tax fi ne nii loolu nga xam ne alal bi liwut la ñu baree ñu ngi ci biir entreprise yi yaatu lool wax naa la ne entreprise yi nga xam ne ñoo ko yor kenn xamut nuñ toll te it bokk sax ci entreprise yi nga xam ñoo ëpp alal kon ñu xool bopp bu baax kon suñu digg ak carte te sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale innama al xamru wal maysir sàngara la ko lëkkaleel ate foofu kon ñu jëmaat ci njaboot gi laa biir leen yaral lu baax ba lii nga xam ne buntub liggéey la am ñoo xam ne jàngatuñu am ñoo xam jàngatuñu métier am ñoo xam xëyatuñ fenn lu dul wut portable ak connexion di carte di am astuut bu ñu amee dara tey bu ëllëgee ñu ñàkk ko bu ëllëgee ñu wutiwaat ko daañ ci ñëw sax carte bi ci des mooy ar rachwa mooy ger day dañ koy taarif ci istilaax yi di wax ne maa yu'ta li ibtaali xaqin aw ixqaaqi baatilin li nga xam ne des koy joxe ngir fekk fa àq nekk ñu fexe ba gàllankoor ko du génn
wala fekk fu neen nekk ñu fexe ba def ko ak génne ko alal jooju ñu fa joxe moo tudd ger ger lu yàlla sut la ci alquran karim rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom it sut ko ci alquran karim mu yàq diine di yàq àddina alquran day wax ne yaa ayyuha alladina amanu laa taxunu allaha wa rasulahu wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun ndax ki nga xam ne dañ koo liggéeyloo fi barab di ko fay fa barab ba kooka kenn wërta ñëw di ko neexal mu am lum lay defal kenn wërta ñëw di ko jox ger ngir mu am lum lay defal benn muy loo xam ne yow yeyoo woo ko mu fexe ba nga am ko ndax bu la signalee loo xam ne yeyoo woo ko wala mu validé la loo xam ne yeyoo woo ko wala mu génne la këyit boo xam ne yeyoo woo ko woon su boobaa kooku ma ngay def xiyaanatul amaana ma ngay war kóllëre kooku ger daañu ci ñëw ak jeexitam suñ borom bi nga xamee ne mi ngi xas yahuud yi ci saar wii ma wax suratul maida nga xam ne saaru ñam la te ñoom ñu xam leen ci lekk lu la wut ak am alal di ko wuta nu ne lim la wax mooy sammaaruuna lil kazibi akkaaluuna lis soxt ay lekkkat yi ger lañu ay déglu ko te lu dul dëgg lañu lu leen wax ci yonent bi ak ci diine lislaam ak saxaaba yi lu dul dëgg mën nañ koo gëm ndegam aw ñaawteef la waaye akkaaluuna lis soxt gannaaw seen daraja mooy lekkkat yi ger ñooñu fokk ñu nekk sammaaruuna lil kazib ak déglu ko te lu dul dëgg ndax li ñuy lekk boo ko waral tax da nga dem ba gis ne dañoo ba xiradata wala xanaasiir wa abada taaxut suñ borom di leen misaal ci ay mbaam xuux misaal ci ay golo ak jaamu ko ci ay neen kon yonent sallallahu alayhi wa sallam moom it ci ger mu wax ne laana allahu rashi wal murtashi yàlla rëbb na kiy ger ak ki ñuy ger rëbb mi yëmul sax ci ki ñuy ger waaye ki koy ger moom ci boppam ngir am njëriñ lu mu yeyoowut kooku ci boppam suñ borom rëbb na ko laana allahu yàlla rëbb na arrashi kiy ger wal murtashi ak ki ñuy ger ak ay ahadis yu bari yoo xam ne ñëw na ci foofu am na benn xadis boo xam dugal na sax war raishi raish mooy koo xam mooy dox diggante muy courtier bi dox diggante kiy joxe ger bi ak ki ñu koy jox ñoom ñëpp suñ borom rëbb na leen te rëbbam yàlla suñ borom lu rëy la dafa am benn kenn ci jamono yi dem sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax ibnu lutbiya yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa am liggéey bu mu ko doon liggéeyloo ci azaka yi xanaa mu dem ab diir dikk dil si ci liggéey boobu am lu mu jox yoon sallallahu alayhi wa sallam ko lii de moom sa alal la daay teg ci wetam fab leneen na lii nag moom mën nañ ko may addiya ne ko lii sa alal la lii nag mën nañ ko may addiya rasulullah ne ko sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne dafa yéeg ci ko minbar bi fa masaan wax bëgg a wax lu jot loo xam ne day dajal saxaaba yëpp day yéeg ci kaw minbar bi xutba bokk na lam leen xutba mooy képp koo xam ne jëfandikoo naa ko di ko liggéeyloo ëpp liggéey mu dem nubb ca lu toll ne ëpp puso lu ko ëpp mu fakke lu toll ne puso wala ko ëpp nëbb ko ne xam ne kooku xulul la muy kuy yong la mooy kuy fab alal ju moomut la te it yowmal qiyaamatul akbar dina ko génne fa kanamu yàlla daa di wax ne ki nga xam ne kii dama koy liggéeyloo mu dikk naan ma lii maa ko moom afala qaadta fi bayti abika wa ummika fa tanzur ayuhda laka kon tee ngaa dem toog sa kër dayal sa kër bàyyi te xool ba xam daañ la jox addiyam bi duñ la jox dara kon liggéey biñ la doon liggéeyloo moo tax lii kon liggéey bi lépp ki la ko liggéeyloo moo ko moom waaye yow moomoo ci dara buñ dee seet la bokk yi wàllu alquran ak xadis ak yoon sallallahu alayhi wasallam siiram ci mbirum alal yu lawut dañ koy taral mbugal mu tar lañ ciy diggee tukki bu diis lañ ciy diggee waaye alal moo toll noonu
ci àddina ndax moom mooy asabul xayaat mooy si gi nga xam ci la lépp di dox kon fokkit sharia li ko tax a jóg mooy organiser dund gi ak yar doomi aadama yi kon fokkit mu dikk ci loolu ci anam googu rawatina alal foo ko fekk bakkan da koy aar dafa bakkan da koo bëgg loolu moo tax kuy wax ak bakkan fokk nga di ko diisal ndax mu mën a dellu gannaaw bokk yi rachwa di ger dafa bokk ci kabairu zunub mooy bàkkaar yu mag yi yéen ci la musal rasulullah di ko limaale ba tey as-sab'ul mubiqaat juróom-ñaari mbir yi nga xam day alak doomi aadama kabairu zunub yi bàkkaar yu mag yooyu wala juróom-ñaari yooyu nga xam day alak yi mu bokk ci shirku billahi bokkaale yàlla bokk ci sixru jabar bokk ci ar rashwa ger bokk ci qatlu nafsi rey bakkan bokk ci riba lekk riba bokk ci xasful muxsanaat te mooy jigéen ju deful waxul nga di ko tuumaal ci aw ñaawteef bokk ci it lekk alal jirim juróom-ñaar yi ñooy juróom-ñaar yi rasulullah tudd ci pirim ci tudd boppam as-sab'ul mubiqaat juróom-ñaar yi alal gis nga lekk ger dem nekk ci biir kon lu mat a wattandiku la bokk yi fii ci réew mi ger ana ñii def ay étude rapport boo xam ne OFNAC moo ko génne ci 2023 bi di càmbar mbirum ger ci réewum Sénégal mi ngi ci ñeenti type la yoo xam ne benn bu ci nekk baaxul ci réew moo xam ne 95% yi ay jullit lañu ñeenti type la dañu wax ne 2016 ba léegi Sénégal mënut a génn li ñuy wax zone rouge te mooy type la bu xonq bi mënu koo génn mukk nga xam ne ci wàllu ger nga xam ne mënut a fexe ba génn foofu génn ci ger depuis 2016 ba léegi ñu teg ci ne mi ngi ci liste bi bii lim réew yi nga xam ñoo yées ci wàllu blanchiment d'argent te mooy raxas xaalis bu salte Sénégal ma nga ca 8e place ba ci liste ba dolli ci Sénégal ma nga ci 70e place ci ger ci limub 181 pays ci àddina bi teg ci ne Sénégal may nañ ko notu 43 points ci watat ci xeex ger ci biir 100 points yi ñu koy laaj kon de Sénégal kon moom mi ngi ci ger bu baax te it xuutu na ci gerit nag loolu rapport boobu OFNAC moo ko génn soo demee it ci organisation bi de Transparency International te Forum Civil nekkal leen fii seeni rapport ba tey génn na ci Sénégal ci enquête bi dañuy wax ni 75% sénégalais yi ñoom ñëpp ànd nañ wax ne ah kay ger bi ci réew mi jéggi na day 75% dund nañ ko yëg nañ ko ñu wax ne Sénégal dina perte 148 milliards par at ci am ger 148 milliards par at dina ko perte ci ger nga xam ne mooy 25% ci production intérieure bi mooy PIB waaw ndax ki ñëw am lu muy sàkko ñu war ko cee laaj 100 000 francs mu jox la 25 000 francs nga def sa poche jox ko këyit wa mu dem kooku état rek moo perte moo tax dina perte ba perte lu toll li nga xam ne mën naa liggéey lu bare bare ci réew mi ba tey ci rapport boobu 93% ci Sénégalais yi wax nañ ne dund nañ ger ñoom joxe ko wala ñu jël ko 93% nga xam ne réew bi 95% yëpp ay jullit lañu 93% yi saxal nañ ne ci étude bi ñu doon def ci groupe bi ñoom day dund lañ ger jël nañ ko wala joxe nañ ko 71% yi ci enquête bi dañu wax ne ger moom ci état la nekk dëgg ci état la dëkk waaye 53% yi nee nañ déedéet ger ci état ger ci population bi
ñoom ñooy waral ger gi ñoo koy def ñu wax ne ba tey 95% ci ger bi mi ngi jëm ci administration bi surtout jëm ci wàllu sécurité am na lu mu ci am lu bari santé virgule am lu mu ci am njàng mi am lu mu ci am ku ci nekk ak pourcentage bi nga xam nga ko ci ger xëy na waxtu yi du maye ñëw ci détail yooyu yëpp waaye ñu ñëw ci bi ñu leen laajee enquête sénégalais yi lan moo waral ger lan moo waral ger bi li moo waral ger bi 72,8% dañu wax ne jikko yàqu yi la gis nga kon ñoom ñi yor jàngoro ji xam nañ jàngoro ji lu ko indi 72,8% dañu wax ne jikko yu yàqu yi la am 27,2 yoo xam dañu wax ne 27,2% dañu wax ne liggéey yi li ñuy fay nit ñi moo néew moo tax ger gi di yokk nga dem ci wàllu li ñuy wax ñi wax ne réer a tax nit ñi dañoo jàngut ñoom it toll nañ ci 18,7%. ñi wax ne maanaam ñàkk civisme moo ko waral ñoom it dem nañ ci 18,1%. ñi wax ne it ñàkk transparence ci buur nu muy saytoo liggéey bi ñooñu dem na ci 9,1% ila axirihi ay secteur bu nekk ak la nga xam moom dañ jàpp ne moo waral ger gi waaye li ci yëpp solo mooy li nga xam ne moom la 72% wax 0,8 te mooy jikkoy yàqu yi kon gis nga amaana kon sax lekk yu lewut yi su boobaa ndax amaana kii lekk ger waxtu wu nekk du mën a bàyyi ger du mën a bàyyi ger kii lekk aale carte waxtu wu nekk du mën a bàyyi carte amaana mu demee noonu ñu xaw a tënk ci wàllu li ñëpp bokk muy bien malaki tract de bien malaki kooku buñ demee ci droit da koy teqaleeg lan mooy sàcc day wax ne tract bi malaki mooy alal joo xam ne dañ koo jox ndawal buur dañ ko cay liggéeyloo mu war koo waññi wala mu war koo sàmm wala mu war koo dajale wala mu war koo financer fi barab moom ndawal buur ñu jox ko nga xam kon alalu ñëpp la mu fab ko def ko ci moomeelu boppam dañ ne kooku mooy moom dañuy wax fab bien malaki mooy fab alal yu ñëpp bokk kon waaye la joo xam ne tey ji boo dikkee ci barab bi impôt bi nga jox ko waa ji wala nga jox ko juuti bi wala patente bi wala nga jox ko daal benn wartif boo xam da nga ko war a jox moom la buur di liggéeyloo saa boo ko xasee bi jox ba mu téye ko wax nañ ne dugg na ci alali buur kooku léegi mi ngi ci alali ji ñëpp bokk moom nag su ko génnee ci moomeelu buur def ko ci compte boppam kooku moo tudd nag tur woowu ñuy wax fab li ñëpp bokk kooku nag moom la ñuy wax ba tey yongu alquran di wax ne wa man yaxlul yati bi ma xalla yowma alqiyaama képp ko yongu dara loo xam ne ñëpp dañ koo bokk nga fexe ba fab ca moomee la ko sa bopp ku ko def yowma alqiyaamati akbar la nga yongoon da nga ko indi am na benn xissa bu raglu boo xam ne benn kenn ci gode yi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam di ab saxaabi yi màggal tur yi moo tax ak jëf jim jëf moo tax ma wax ni nga ko wax rek day wax ne xulaamu rasulillahi ak goneem ñu koy wax rifaa ibnu zeyd dafa dem jamonoy xareb xaybar di xare boo xam ne la ca jullit ñu kooboo ay bagage la ca ëpp ay bagage la ay yëreeg ay bagage ay matériel wax nañ ne mu fab ca benn abbaaya denc ko waaye ba mu demee ci cummikoom foofee lañ ko dóor ak fett xëy na day fett gu mooy waaye fett googu ca la deewee ba mu faatoo lenn saxaaba yi ndeysaan ñee ko ni yaa rasulallahi hani an lahu bi shahaada yow ki yàlla yónni kii de ñu ngi koy ndokkeel ci nii mu shahida nii mu deewee ci yoonu yàlla rasulullahi lu mu wax kalla
walladi nafsu muhammadin bi yadi inna chamlata taltahibu alayhi naaran biñ ne kii day ñu ngi la ciy ndokkeel ndax shahid na ci yoon yàlla mu ne mukk giñ naa ci ki nga xam ne bakkanu muhammad mi ngi ci loxo mu yàlla suñ borom giñ naa ci moom ne abbaaya ba mu faboon dana takk ci kawam ne safara ndax man ko fabe ca xare ba te it lam tusib hal magasim kenn séddalewu ko loolu mooy yonk mooy fab lu ñëpp bokk te séddoo guñ ko mu nekk ci moomeelu buur yow nga fab ko def ko ci sa moomeel kooku la ñuy wax bii malaki fab alal ju ñëpp bokk jamono bi nag xam ngeen ni ñu ngi ci mbóoyaam coow laa ngi jib fu nekk wax dañ ne 87 dossiers bi ngi ci ko taabalu procureur ci pôle financier ak judiciaire 87 dossiers ñuy enquêté ci toll ci 167 jëmm yoo xam ne ngi leen topp ci enquête di leen topp ay milliards yoo xam ne kenn xamagul fu mu yem waaye duñu ci sori ndax comme que mi ngi ci loxo yoon mi ngi ci liggéey xamaguñ lu ci xew et ñi ci des it ñu ko ca làng ga ca des coow lii ne kumb ne wuru ci pénc mi kooku dañ ci rek maandu te yem ci foofu waaye daal yongu alal daal moom mi ngi noonu moom baaxut te it mi ngi am ci suñu réew bis bu nga dégg ay milliards li ngay dégg daanaka day xaw a jaaxal ay milliards ngay dégg ay millions kenn diggatu ko benn kenn diggatu ko ay milliards ngay dégg kon xew-xew la boo xam ne événement wu réew bi ne daal ñu ngi ci bokk yi ana alal ju xaraam ban jeexital la am ci jëmm ci bokk na ci day jeexit bi ci gën a rëy mooy ñaanam suñ borom du ko nangu ñaanam suñ borom du ko nangu saraxam suñ borom du ko nangu jëfam ju baax suñ borom du ko nangu barkeb alalam suñ borom doo ci génne barke am na sax ñu ci boole njabootam boole ci maanaam fu mu fekk yaramam day dee du sawar ci jaamu yàlla boole ci ba tey foo ko fekk ak xërëm moom borom alal ju léewut ci di ko lekk ak xërëm ci wut alal day yokk bokk ci suñu borom dina ko nattoo ay feebari xol yi de wax nañ ne ay jeexit la yoo xam ne alal ju léew dana ko bàyyi ci jëmm ci bu ci nekk am na faram fàcce waaye ñu jël ci benn rek te mooy li ñu wax ne suñ borom du nangu ñaanam Abu Hurayra radiallahu anhu dafa solo xadis wax ne yonent bi nee na inna allaha taala tayibun laa yaqbalu illa tayiba wa inna allaha amara almuminin bima amara bihi almursalin dafa ne yàlla suñ borom ku set la ku sell la ku teey la ba tax du nangu lu dul jëf ju teey wax ne it yàlla suñ borom moo wax ne lim digal jullit ñi mooy lam digaloon yonent yi te mooy yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan yàlla suñu borom dafa waxoon yonent yi ñooy tànnee fu nit ñi nga xam ne ñoo war a yar nit ñi ci ñoom la tàmbalee mu ne leen yéen yonent yi lekk leen lu teey ngeen di jëf-jëf ju baax waxaat fi leen yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum yéen ñi nga xam ne yéen a gëm lekk leen ci li ma leen wërsëgal lu teey ci li ma leen wërsëgal kon mu wax ne suñu borom lim digal yonent yi ci fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf-jëf lu teey loolu it la digal jullit ñi leen topp nañuy fàggu lu teey di ko lekk ndax ñuy mën a jëf lu teey daal di joxe misaal summa zakara rajul yutiilu safar ash'asa aghbara yamuddu yadahu ila as-samaa ya rabbi wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghuzziya bil haram fa anaa yustajabu lahu
yonent bi joxe misaal ci waaj yoo xam ne nañ ko bàyyi xel bu baax waaj day sànn day tukki xam nga tukki dafa metti tukki bu yàgg abaa day tukki di aji wala muy tukki umra ji wala muy tukki sàkku xam-xam wala muy tukki di muudu di wuti wërsëg waaye ku yàgg tukki la ku tumranke la kon te day tukki kat du'aa'ul musaafir lu ñu yaakaar ak nangu la ab tukki kat ak nangoom ak ñaanam suñu borom dana ko nangu kon kii yàggal na tukki bi ànd nag tumranke ndax gis nga ni mi ngi fagg bopp baa gi jaxasoo karaw gi tasaaroo pënd nga ko wër fenn fu nekk nga xam ni kii ko tumranke la ci tukkeem bii tumranke ci bopp na waral suñu borom di nangu ñaanu ab jaam amman yujibul mutarra iza daa wa yakshifu suu waaye gis nga moom tumranke la kon ci faggam gi ak yëreem yi ak boppam bu jaxasoo bi ma nga tàllal loxo yàlla yëkkati ay loxo xeetu toroxlu la ci ñaan ma nga naan yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi di ñaan yàlla sama borom di ko ñaan rek waaye rasulullahi nee na ànd ak tumrankeem yi mu boole nga xam ne benn bu ci nekk war naa tax suñu borom nangu ñaanam la muy lekk dafa xaram la mu sol dafa xaram la mu naan dafa xaram kooku kañ la yàlla di nangu ñaanam kon wa xusi bil xaram ñu wax sax ne amaa sax ba muy gone lañ ko dundale lu xaram la kon gis nga te noonu mu demee ci ñaan gi suñ borom du ko nangu ab sara xamit du ko nangu axaadis yi ñëw nañ ci ak yi ci des yëpp ma tudd ko bu ñëwee ci jeexit yi ma tëje ko waxtaan wi bokk yi alal ju xaraam ju mel ne ger mi ñu doon wax wala fab li ñëpp bokk ay jeexitam day bokk da ci da yàq jikko yi ci askan bi ci nan ku nekk ci koñ wala dëkk jékki-jékki rek lu gaaw nga am lu ne gàññ yow yaa ngi xiirtal nit ñi ci ñu wuti lu ne gàññ ndax day yokk ci ñu ak xiirte ñu di la ko ñee kenn ku nekk defe ne kon nag léegi wu am lu ne gàññ moom mën naa nekk ndax yow mii ni nga ko amee gis nga kon ma nga yàq jikko ya bi des mooy xeetu yi nga xam ne mooy xeetu carte ak xeetu wuri ak xeetu ger yi ak fëpp yoo moomut day waral nit ki dootu fonk li ñuy wax compétence ci ab xam-xam wala compétence ci man-man bu fekkee ne sa xam-xam moo la war a may nangam wala sa man-man moo la war a may nangam te am yeneen pexe yoo mën a jaar ba am ko kon yooya day tax nit ñi dootuñ ko fonk dootuñu fonk wut xam-xam ngir amee ci dara dootuñu fonk ngir am man-man ngir amee ci dara ay pexe la ñuy gëm moo tax ngay faral di gën naan duñ ko liggéey dañ koy lijjanti bokk na ci li muy yàq dafa am valeur al qiyamul kasbul xalaal fàggulu dagan ay valeur am mooy nga amuk doylu dellu sa pas-pas dëgëral ko ñu sam suñ borom nit ki bunta am lu wërsëgam nga rafetal sa sàkku valeur yooyu lii nga xam ne mooy ger ak fab yi fi lu ñëpp bokk da koy dindi ci doomi aadama yi nga xam dootuñu wute sago dootuñu wute seen sago te it seen pas-pas ci wërsëg suñ borom natt na ko noppi na ca kooku day daal di yoxam kon dana yàq pas-pas ci wet googu ba noppi it dina yàq wàllu administration parce que bu fekkee ne ki fi nekk da nga koy jox dara lu duun mu nangu def ci poche am di la defal li nga bëgg loolu day moom day dem ba dootu ko bàyyi te keneen ku ko gisit gis ko mu yor alal bi ne gàññ ngir loolu moom it mën na ko roy su booba administration mi nga xam daa am ay règles yu mu war a liggéeyee les règles yu maandu day mujj règles yooyu duñu ko appliquer lépp di dox ci fétal ak mbooy gi te li danger mooy tey jii bu ñu newoon tey jii projet bii muy projet bu rëy boo xam ne alal bu baree koy defar ñi koy liggéeylu def appel d'offre entreprise yëpp ñëw indi seeni dépôt ñu xool ana kan moo ko ci gën a yeyoo yow nga jaar fee jox ñi nga xam ne ñooy kilifa yi alal te yow sax bu doon ci yoon yow yeyoo woo gañe ko
waaye la nga joxe tax na jox la ko sa matériel matut sa xam-xam matut amaa sa qualité it sa qualité liggéey matut loolu bu ñu ko defee ba noppi na doon ab pont na doon ab dispensaire na doon ab école na doon jàkk na doon leneen ña koy jariñoo yaa ngi leen di lor ndax la mor yi du ko diire te amaana qualité ba àgg da ca risque yi mi ngi ci kon gis nga yàq na administration bu saxee day dem ba nga xam ne administration dootu respecté ay règle ci dara mën naa yàq ba tey justice bi ndax ger ak yow alal ju moomu di ko pasar pasare mën naa tax nga am kàttanu ak ci attekat yi di leen defal loo xam ne dina waral nit dina tooñ ba noppi ñu jox ko dëgg nit ki set ba noppi ñu condamné ko loolu lu doy waar la te lii mën na koo indi ci am réew bi des mën naa yàq économique bi ndax alal ji nga xam ñëpp ko bokk ñu préparé ci ay projet nga ne ko doon ñett yóbbu ko projet yëpp taxaw bu dee hôpital du àgg ñu fañu ca bu dee jàngukaay du àgg ñu jàng ca ak leneen luñ ci bu dul ay tool duutuñu ko defar ngir dara meññ ca kon gis nga day indi secteur développement bi day arrêté ndax kuñ jox ku ne alal ngir nga def ko ca lañ la jox nga téye ko du ca dem loola luy mën a gàllankoor am réew la lu mu juraat loola mooy ñàkk gi day gën a yàqu ñàkk gi day gën a yokku ñàkkum liggéey mi gën a yokku parce que ci projet yooyu ci la nit ñi di amee liggéey ci la ñuy koomoo te bu fekkee ne duñ ci investir dara duñ ci investir du ci ak su boobaa ñàkk gi di gën a yokku ci xeet bi ñu teg ci sax ba ci banque yi dañuy daanu banque yi dañuy iflaas ndax alal yu lay wut yi nga xam ne ay milliards yu def ko ci banque léeg-léeg dañuy jékki-jékki rek rocc ko ngir di ko rawale yóbbu ko bitim réew banque bi ci boppam dootoo alal ña fa doon déposer seeni alal duut ñu fa fekk dara ñu dëkk jàmbat nga xam banque yu bari dañu tëj ngir blanchiment d'argent ak yu mel noonu bi ci des mooy maanaam dina waral état ci boppam na sax ndax état bu fekkee li ko war ci xeet bi ci faj aajoom taxawu ko ci ay soxlaam sécuriser ko aar ko état bëggatu ko ci aw xeetam xeet bi day wujj ko day mujj xeeb ko du ko jox gëddaam soo waxee ñu ne ñëpp a yem seen bopp dong lañ fi nekkal état day mujj bu diglee kenn du ko def bu ayee kenn du ko bàyyi kenn du ko jox respect su boobaa dootu am xëy ba ci bëtu ñim yilif loolu mooy dem ba indi ay frustration ci ñoom muy indi ay féttéerlu di indi ay fipp su ko defee nag kon mu jur lu mu jur ca mooy jàmm jeex ay dal di dikk jàmm dal di jeex fitna dal di dikk su ko defee su boobaa nag mbooleem xeetu wutin yëpp day daal di dugg moo tax li borom bi waxoon ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlam di ñeenti yëf dina leen jural ñeenti yëf innama yuridu cheytaan an yuqia baynakum al adawata noonu wal bagdaa ak bañante yasuddakum an zikrillah dox seen digganteeg tudd yàlla wa ani salaa dox seen digganteeg julli su boobaa nag réew mépp di ay jaljal di ak fippu di am njàmbat di xuloo ak xeexoo di musiba te loolu day moom lañ suñu borom doon bañal ba tax mu diggal nu teg ñu ci yoonu ñu organiser alal yi ma tëje benn tomb rek mooy wàllu carte gi moom li muy yàq kenn xamul nu mu toll waaye li muy yàq ci kii carte fii ne xale yi lu bari ñoom jàng bàyyi nañu am njàng parce que concentré dañ ñi koy def dañuy wax ne da ngay dem yàgg da ngay am idman mooy maanaam ni sàngara def iyaazu billah wala puun di ko def nga xam da ngay dem dootu ko mën a bàyyi carte gi noonu lay dem day dem ba nga boo nelawee moom ngay gént foo toogoon ci mbooloo di waxtaan sax sa xalaat say xalaat moom lay ci lay liggéey nga di ko càmbar foo toll yaa ngi xool match yi fa mu toll nga xam daanaka dootoo fi nekk muy benn mu la indil perte li nga am na ngaa dem ba dépensé ko ba mu jeex ngay leb nga xam ne alali kër gi mën ngaa fa fab dépense yi def ko ci kon day tas kër mën naa dem ba indil la sax sa xol jeex tàng dugal la ci ay crise fii da am ñoo xam ne dañuy dem ba àgg ci dañuy dof demee ci réew yu mag yi am na hôpitaux yoo xam ne ñooñu lañ fa yóbbu nga xam ne carte moo leen koy def ñi ñi di xaru kon gis nga carte moom it jeexit ji muy def yoo xam ne moom moo koy def moom ci jëmu ci
kon mbokk yi li des ci li ñu waajal des na waaye waxtu wi mi ngi dem kon ñu ngi taxawlu foofu di jégalu bu baax ñaan suñu borom lu ñu fi wax jëmmam bi rekk a tax te suñu borom jariñ ñu ci di jégalu bu baax bu fekkee am nañu gàttañ lu ci leeral gi ak jottali gi wu ñu ko waat di ndokkeel baax di sant ak a ñaanal daairatu muqaddamatul xidma kon di yem foofu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf Serigne Moustapha defe naa mbokk yi am nañ lu kawe njort ci thème bi nga xam ne moom la joxoon ngir nga fàttalante ko ak mbokk taalibe yi yaakaar nañ itam jooxe gi mat na sëkk ci gën gaa mati anam ndax fees na dell ak ay maraaji comme ni nga xamee ne noonu lañ ko seetloo moo xam muy maraaji diini wala yeneen maraaji yoo xam ne ci yeneen wàll la aju te itam defe naa ne jegeel nga ko ba mu jege lool dégguk mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi wala ñi nga xam ne sax kàddu yi dina yegg ci ñoom jaaree ko ci jumtukaay yu tasu xabaar yi muy waxtaan woo xam ne itam bu fees dell la ak ay njariñ comme ni ngeen ko xame mel na ni ci njàlbeen gi rek sëriñ bi fàttali nañu bu baax a baax cosaan li nga xam ne nit ki da ko cosaanu